salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk Malick Diop si suñu ay émission sunu yaakaar kon ñu wéyal li nga xamante ni moom la ñu tàmbali woon moom la ñu nekk di def at yi yëpp ni ki ay taalibe insa sukkandiku si biibal bi lépp li nga xamante ni moom moo ci nekk te ñu fas yéene bennal ko ndànkal ko jukkil leen te gis ngeen niñ ko weesoo si jamono yi weesu ak yonent yàlla Yusufa kon ñu fas yéene jàll wéy si ki nga xamante ne mooy yonent yàlla Moussa ak yonent yàlla Yusufa mënuñu leen tàqale ndaxte li nga xamante ni moom la yonent yàlla defoon sax laay wax jaar ak si yonent yàlla Yusufa daf ko wéyal jaar ak si yonent yàlla Moussa nekk benn nit bu am solo si dundu diine ñun ni ki ay taalibe insa waaye si pàcc yu bëri soo demee si lu jëm si diine dëgg rek da nga siy dégg ñu wax si yonent yàlla Moussa lu rëy li mu defoon gannaaw bi yàlla wooye Ibrahima te tànn itamit njabootu Ibrahima def ko mu doon bàyyi ñëpp ñi nga xamante ne gëm yàlla ñu gis ne yàlla dafa wéyal liggéey boobu jaarale ko si Yankoba mooy li ñu gisoon si xët yi ñu weesu si émission yi ñu weesu waaye wéyal li nga xamante ni nag moom la def si Yankoba jaarale ko si Yusufa te léegi itamit ñu gis ni bi nga xamante ni waa bànni Israël waa Misra noot nañu leen def leen ni ki ay jaam gannaaw bi nga xamante ni fàtte nañu lépp li nga xamante ni Yusufa defoon nag ba lépp la ma yàlla defoon nag sax laa wax jàlle ko si Yusufa ba tax ñu def leen ay jaam donc Moussa moom la ñuy wax Moïse si tubaab si waaye ñu koy faral di wax ñun ñu gëne ko xamee si Moussa yonent yàlla Moussa nekkoon na ki nga xamante ni yàlla daf ko tànn ngir mu musal waa xeet woowu nag nga xamante ni dëgg-dëgg waa bànni Israël waa Misra nootoon nañ leen teg leen sasu njaam gu métti te yàlla mi nga xam ne wasoon na ak suñu maam Ibrahima kóllëre goo ni ko sa njaboot nañu nekk si ab réew nekk fa ay jaam waaye gannaaw gi dinaa leen fa génne te nag waxtu bi mu jotee Moussa mooy nga xam ne moom la yàlla yëkkati ngir mu def liggéey boobu ke ñu gis ñu mën a xamante ak Moussa nettali Moussa yonent yàlla Moussa tàmbali si ñaareelu téere bi nga xamante ni mooy mucc gi di téere boo xam ne yonent yàlla Moussa moo ko bind ñu gis si li nga xamante ni mooy juddoom dañ ciy gis n'est-ce pas juddug yonent yàlla Moussa ni ma ko doon waxee si émission yi lu weesu lëkkale bi nga xam dafa am si dundu Yusufa ak yonent yàlla Moussa mooy gannaaw bi Yusufa defee lépp li mu waroon def ca Misra ñu jàpp waa xeetam def leen ay jaam te teg leen fitna te waa Misra ragaloon ñooñu gën a bëri doole ba taxoon na Firawna joxe ndigal ni ñu def leen ay jaam waaye bu mu gisee ni ñu def leen ay jaam gis na ni wàññeeku ñu seen doole itamit wàññeekuwul mu joxe ndigal li Firawna joxe woon mooy ñu jël képp koo xam ne daf fa juddu nekk góor ñu faat ko liir bu fa juddu ñu faat ko ndigal loolu lay joxe woon waa ñenn si sage-femme yi nga xam ne ñu doon toppatoo ñu doon taxawu jigéen ñu doon mucc waaye jigéen ñooñu nanguñu woon déggal Firawna ndaxte dañoo ragaloon yàlla ñu xam ni loolu mu leen doon sant crime la woon te yàlla daf ko dàqoon ndaxte yàlla bëggul woon ku rey bakkan donc mu nekkoon benn pàcc bi nga xam ne si la Moussa juddoo si situation yooyu nga xamante ni buur ba nag dafa joxe woon ndigal bépp xale bu góor bu am ñaari weer bu juddu sax nañ ko rey te si loolu la waajuru Moussa yi jëloon ko defoon ko ci ab pañe defal ko ba mu baax dugal ko ci garab ñax yi nga xam ne dañuy faral di sax si booru dex ga fa lañ ko daawoon dugal làq ka fa te magam bu jigéen bi ñuy wax Mariam doon ñëw toog di ko saytu waaye dinañu gën a dugg ci nettali yooyu ci bés yi ak émission yi di ñëw waaye juste damay bëgg rek waajal leen yéen soppe yi ci li nga xam ne moom moo ñuy xaar ci jamono yi ñu ñëw te ñu gis ni Moussa moom mooy génne xeet yu foofu te Moussa mu bokk itam si nga xam ne yàlla dafa leen di jëfandikoo bi nga xamante ni rey na benn doomu Misra benn doomu Égypte mu daal di daw génn Misra te
te dem lu tollook ñeent fukki at nekkul ca réew ma. kon Moussa mi yaakaaroon dina yeewi xeetam munu ko woon, dafa mujjoon a daw. xeer wa nekkaat si ñeent fukki at yoo xam ne Firawna nootoon na leen, gënoon leen teg si mbuumu jaam. waaye waxtu wi nga xamante ni yàlla daf ko waajaloon ngir yonent yàlla Moussa nag, yàlla woo ko te yebal ko yónni ko si Firawna daal di jot. waaye loolu yëpp rek ni ma ko waxee ab tënk la, ay émission la yoo xam ne dañ siy ñëw taxaw si waxtaan si. waaye ñu gis ni tamit leneen loo xam ne mën nañ ko gis si dund yonent yàlla Moussa, mooy kenente ni moom la yàlla jëfandikoo ngir indi yoon li ñuy faral di wax yoon mooy fukki ndigal yi ñuy wax: bul sàcc, bul fen, bul njaaloo, bul boom, bul xemem ak yéni mel. yàlla daf ko wàcce jaarale ko si yoon dëgg-dëgg yàlla daf koy wàcce jaarale ko si yonent yàlla Moussa. moom moo nekkoon musalkatu waa bànni Israël ngir génne leen si buumu nootaangeeb Firawna. waaye ni ma ko waxee tamit dinañ si gën a taxawaat si loolu ba ñu gën a mën a comprendre, ba ñu gën a mën a leer dëgg-dëgg niñ ko defee woon si dundu Yusufa ñu defee ko noonu itamit si dundu yonent yàlla Moussa. dafa dund téeméer ak ñaar fukki at yooyu mu dund dañ ko xaaj si ñeent fukki at, ndaxte ba mu amee ñeent fukki at si la daw génn Misra dem si àll ba, te mu gisoon ay xale yu jigéen yu doon sàmm, ay bandi, ay woyu doon leen dogale, te Moussa xeexoon défendre leen ba ñu génn si ak ndam. te bàyyu xale yu jigéen yooyu woolu Moussa, jël ko dekk ci biir këram te yor ko, may ko fa soxna. Moussa am fa njaboot, defaat foofu yeneen ñeent fukki at yoo xamante ni Moussa dafa génn ci palais ba, parce que dañuy wax ni Moussa doomu Firawna moo ko yar. ñu yar ko ni ñuy yaree buur, n'est-ce pas, ngir mu amoon na chance su xëy na bés nekk buur ci Misra. kon dafa jógee palais ba nekkoon ci condition buur, waaye tamit dafa jógee nag daw, ndax net ka mu rayoon kenn si waa Misra ka mu rayoon, ndaxte gisoon na ni ñu doon def xeetam, xamoon na ni si waa bànni Israël la bokkoon. mu daw bi mu dawee dem foofu si réew mu ñuy wax Madian, fa la nekk ñeent fukki at, fa la am soxna, am fa ay doom, waaye nekkoon fa ab sàmm la woon, topp ci gannaaw jur gi. yàlla jàngal ko ci lu bëree suufeel ko, maanaam da ko jële ci palais teg ko xëy na ci grade wala rang bi gën a tuuti xëy na ci société, mooy def ko mu nekk sàmm topp ci gannaaw jur gi ci àll bi lu tollook ñeent fukki at. te ci biir loolu Moussa daf ci jàng lu bëree ndaxte yàlla daf ko waajal ci biir palais ngir mu am xam-xam, ndaxte Misra bokkoon na ci première civilisation égyptienne, bokkoon nañ ci première civilisation jàng, mu am xam-xam, mënoon bind, mënoon def yu bëre. loolu mooy pàcc bi njëkk bi yàlla def waajal Moussa ci dundam. beneen bi ci topp mooy yàlla nag ni ko wàcce ko, suufeel ko, maanaam jële ko ci dund gu neex googu, dund buur wala doomu buur googu, sànni ko ci àll bi mu topp ci gannaaw ay jur, nekk nit ku amatul dara, nit ku nekk ci ay jafe-jafe, nit ku suufe te nekk ku topp ci gannaaw ay jur. te yàlla itamit jàngal ko foofu lu bëri ngir nag mën ko yëkkatiwaat yóbbu ko ci beneen niveau, mooy def ko ab yonent, tànn ko, jox ko kàddoom, jox ko sañ-sañ, yónni ko nag léegi ni ko waxtu yu jot na ngir nga dem Misra. waxal ma Firawna nag waxtu yu jot na ngir mu bàyyi sama xeet ñu génn dem jaamu ji ma. kon loolu mooy beneen partie bi nga xam ne am na solo tamit si yeneen ñeent fukki at yi. kon ñeent fukki at bu njëkk bi mooy dund Moussa, juddoom, nekkam ci biir këru Firawna, téere bi waxu ci lu bëre, waaye génnam foofu si bi muy am at yooyu ñeent fukki at génn dem Madian, te foofu ñeent fukki at yooyu 40 ans ba 80 ans, ñeent fukki ba juróom-ñett fukki at mu nekk ko foofu. nekk sàmm. léegi nag mu dellu siwaat si Misra, yàlla yónni ko, yàlla feeñu Moussa si benn garab gu doon lakk, maanaam dañu doon gis safara si biir garab gi, waaye garab gi xob yi lakkuñu woon. te si biir garab googu, si biir xob yooyu nag Moussa déggoon foofu baatu yàlla di wax ak moom ni ko summi say tànk, ndax bërëb bi nga say dàll, ndax bërëb bi nga taxaw bërëb bu sell la. Moussa summi ay dàllam wax foofu ak yàlla, te foofu la ko yàlla joxee jox ko sañ-sañ, jox ko kàddoom ngir mu dem nag wax ji ak Firawna. te dinañu xam naka la demee woon, ndaxte li ma leen di wax xëy na ñu bëre umpale nañ ko, mooy bi ko yàlla wooyee Moussa dafa bañoon.
Moussa dafa bañoon mënul woon dem ndaxte ragaloon na ndaxte foofu la defee woon toj ba jóge fa waaye li ci nekk li ci biir li ñu wax lépp ci dund yonent yàlla Moussa li mu def kéemaan yu bëri yi yàlla def jàll ci moom ñu bañ a fàtte ni yonent yàlla Moussa soppi woon na ndoxum niil daxu niil boobu ngeen dégg def ko deret lépp nekk deret yàlla wàcce ay fukki musiba ci réewum Misra jaarale ko ci kàddu ak ci ay kéemaan yi yonent yàlla Moussa defoon bu ñu fàtte ni yonent yàlla Moussa moom la yàlla waxoon na jël bantam ba tekk ci ndoxum géej gi te géej gi daal di ubbeeku def ñaari pàcc waa bànn Israël jàll ci diggu géej gi jàll ci à sec maanaam ak seen ay tànk mu wow koŋ mu nekkoon kéemaan ak yeneen kéemaan yu bëree yi nga xam ne yonent yàlla Moussa def na ko yonent yàlla Moussa yéeg na ci ab tund yàlla wool na ko mu yéeg ci tund def foofu ñeent fukki fan ak ñeent fukki guddi nga xamante ne lekkul naanul nekk ci jotaayu yàlla di wax ak moom muy dégg yàlla di wax muy dugg ci noppam Moussa di wax ak yàlla mu nekk kon koo xam ne moo nekk na ki nga xam ne moo njëkk ci yonent yi koo xam ne dafa def yàlla daf ko defal loolu te ñu xam ne yonent yàlla Moussa ku yàlla fonkoon la ku yàlla defal lu bëri ku fonkoon yàlla la itamit waaye li ma leen di wax balaa loolu mooy yonent yàlla Moussa dafa njëkkoon a bañ ci bi ko yàlla di woo kon naka la ñu loolu amee naka la demee su ngeen ko bëggee xam ngeen wéy dañu topp ci xët wi ñu ubbi maanaam ci page bi ñu ubbi ngir lan ngir séddoo ak yéen jukki ci dundub yonent yàlla Moussa fi ko yàlla jëlee fa mu nekkoon fi ko yàlla jëlee fi ko yàlla yóbbu ak fi nga xam ne li nga xamante ni tey moom lañu yàlla bëggoon jàngal moom lañu yàlla wax jàll ci yonent yàlla Moussa su suñu ay émission lay xewee suñu ay émission suñu yaakaar ak seen surga seen xarit seen soppe Malick Diop ci suñu ay émission suñu yaakaar kon di leen jox dig daje lu yàggul ngeen topp émission par émission su ngeen amee ay laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi wala itamit suñu numéro bi ngeen di gis ngeen jox ñu ci seeni ay laaj ci WhatsApp bu ko defee kenn ku ci nekk lu ci dëppoo ak la ko gën a ñor ci nettali bi ñu indil ko ci ay tontu yoo xam ne dañ koy jëlee ci téere bu sell bii di Bible bi di leen wax jërë ngeen jëf ci li ngeen saxoo li ñu topp yàlla barkeel ñu yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm yàlla def jàmm ci suñu réew yàlla saxal jàmm ji yàlla saxal ci suñu xel ak suñu xol maanaam naka la ñuy sàmmee jàmm jooju ndaxte kat jàmm ji mu ngi fi yàlla wàcc na ko fi ni ñu koy faral di waxee jàll ko ci suñu ay maam ñi nga xam ne dëgg-dëgg amoon nañu xel ak xam-xam bu jóge ci yàlla ba ñu mën a sàmm fexe ba ni ñu mën a dëkk ci jàmm waaye nag jàmm ni ñu koy faral di waxee ab garab la bu ñu ji dañ ko war a suuxat ba mu mën a màgg te kon yàlla ñu yàlla defal jàmm may ñu képp koo xamante ni da ngay fas yéene jóg ngir dagg jàmm jooju comme ni ñu koy faral di waxee garabu ëtt wala garab gi nga xam ne dafay joxe ker garabu diggu penc ab lawbe wala ab gorkat du ko gis ba di ko dagg kon yàlla na yàlla def ba képp koo xamante ni da nga fas yéene dagg garabu jàmm ji nga xam ne moom moo sax ci ëttum Sénégal yàlla na yàlla def boo mos a gis garab googu nañu yàlla defal jàmm te leen jox dig daje lu yàggul dara ci beneen émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf